je pense que dafa commencer communiquer. ci waxagul dara parce que démb pareil moment mu ngi doon def ce qu'on appelle pose première pierre benn su ma jumlee centre de santé. quelque part ici derrière. tey mu gis Bougane ñu tase. donc dans les jours à venir également mun nañu séntu Barthélémy Dias bi nga xamante ni. dafay def ay sorties pour xool ñan ñooy nekk ses alliés. parce que même au sein de taxawu Sénégal je dirais même pas taxawu Ndakaaru am na ay voix discordantes yi jóg di wax ne. Barth warul nekk ginnaaw Khalifa Sall. bon certes xaw ma ndax ñooñu ñoo ko yónni mais en général. ñi wax ñooñu. nekkuñu ñoo xamante ni tekkuñ dara ci kanamu Barthélémy Dias. en général politique c'est comme ça. il faut aller sonder le ballon pour tenter nga xool masse bi lan lay wax. pourquoi Barth doit aller créer son parti ou son mouvement pour se détacher de Khalifa Sall et après tout déggoon nga également temps yi passé ñu ne Barth est en train de discuter de manière souterraine avec ñi nga xam ñoo nekk les autorités de actuelles. donc avec Bougane également. xam nga Bougane Gueye Dany il faut le dire dafa nekk ci nu ñu tuddee logique ak benn but boo xamante ni mooy nan lay fexe ba positionné wu nan lay fexe ba même bu nekkul nu ñu tuddee le chef de l'opposition quand je dis cela c'est entre guillemets. même bu nekkul ki nga xamante ni moom mooy ëpp kii taxawaayu opposition. mu fës ba nekk ba ki nga xamante ni moom moo nar a créer alliance wala coalition di nga jaar ci wala boo koy nar a def dina bokk ci ñi ngay njëkk a xalaat. maintenant loolu c'est une bataille politique idéologique c'est njëkkante la. xam nga ne mais am nga loo bëgg au niveau national pour nga am ko il faut nga am ñoo ci àndal. donc je pense que c'est juste un homme politique qui s'est déplacé pour dem seeti benn xaritam wala benn pas xarit mais un autre partenaire politique. Ouais. Bon, probablement. Maintenant on verra. Après, on verra parce que j'ai pas envie de dire ce que je pense mais. ñëwal rek lay def ñëwal rek nag. j'ai pas envie de dire ce que je pense mais on verra. internet yi toog di seetaan di la déglu. faut dire ce que ngay naj information yi. xam naa daal. est-ce que lu mu am ku ma wax mu laaj la ko. peut-être bu la ko laajee di nga ko wax. waaw peut-être ouais. mais bon. on verra les jours à venir on verra. d'accord Père Mayaba tey jii ñaar ñooñu bu ñu leen gisee est-ce que mënuñu xaarandi mu nekk loo xamante ne ni dina xam benn opposition bu diis boo xamante ne ni dina dal ci kaw régime bi parce que gis nañ ay sorties Bougane mais depuis boobu aussi gis nañ Barthélémy Dias façon bi nga xamante ne ni moom la doon. bon gisee nañu ñoom ñaar. xaw ma exactement qu'est-ce qu'ils se sont dit. mais alliance contre nature la mënul nekk. ndax lan. tout de suite on disait que Barthélémy jox nañ ko doole ba ne warul sax topp ci ginnaaw Khalifa Sall. ak Khalifa Sall avec 40 ans d'expérience. ak Khalifa Sall fi mu toog ex-maire de Dakar. du demee ba nu toog ci moom ce n'est pas derrière Bougane lay topp. te Bougane kenn du ko jiitu Bougane fu mu nekk moom moo jiite donc alliance la. ñoom ñaar nag je le dis ici alliance ou pas. gis nga ñoom ñaar bu allié ñoom ñaar ba defar une liste nit ñi jéppi na leen jépp boo xam ne benn député sax du ko am man maa la wax loolu. Bougane na gëm li mu gëm. ah mi ngi ci loolu de. non attendez Bougane na gëm li mu gëm. pour moom àll bi yëpp moom moo ko moom avec théâtre bi mu naan def. Bougane n'est pas parvenu une seule fois à dépasser le cap des parrainages tey Lamine mi la fi toog di wax du n'importe quoi. nee na gaa yi ko xeexat loolu la wax. gaa yi ko. nguur gi fi nekkoon ñoo doon ko xeex parrainage. ban nguur ko doon xeex parrainage. nguur gi nekkoon il était en connivence avec eux xeex parrainage. ils étaient en connivence déggoo li ma la wax lu xew Yewwi Askan Wi Bougane moo ko wax kii Macky Sall. ah bon bon non attendez am nañu ay yu nu force weewu bay. que Bougane ak kii mosu ñëw réeroo. et puis xam nga. temps xeex na fi pour ñu libérer Sonko de. mooy fàttaliku point de presse am bi. xam nga. foofu Bougane showman la. dafay show rek parce que jamono jooju. surtout Bougane toogoon croiser les bras. su Bougane toogoon croiser les bras les gens se diraient waaw mais kii kon moom il est insensible à l'affaire d'Ousmane Sonko c'est pourquoi il a fait ce point de presse là uniquement pas pour Ousmane Sonko mais pour lui. dans l'affaire beneen nu wax bi gën a grave dans l'affaire Sweet Beauté ban responsable nga ciy dégg bu kii joué. bu Bougane joué. li ma mën a wax en analyse politique. ñoon ñaar ñëpp ils sont en perte de vitesse.
mais Barthélemy il est très politique. Ouais. Il a compris, il s'est tu dellu ginnaaw toog di xoolaat di guetter une opportunité pour faire une bonne sortie et reprendre son ordre. Tandis que Bougane il veut tous les jours parler. Il a cherché pendant 5 mois pour plus de 5 mois sax à avoir une dualité entre moom ak Ousmane Sonko il y gagnerait beaucoup mais les gens ne l'ont pas suivi. ñoom ñaar bokkuñu yamuñu xam nga liñ ci mën a wax te mu mën a ne. effectivement élection ñu ngi jëm ci ay élection alliance bu ne war na ko mën a gis mais alliance boobu selon moi sama analyse politique alliance contre nature la kee wax ni xeexal Khalifa Sall toujours ndegam ses partisans ñooy wax ni waratul topp ci gannaaw Khalifa Sall kon li ñu doon wax dëgg la donc même la candidature de Khalifa Sall sax da ko doon kii parce que arrangé wu ko. moom Barth mais amutoon ay ambition présidentielle aussi. yàgg na ko wax Barth a toujours eu des ambitions. te Barth il a une chose qu'il ne pardonnera jamais à Khalifa Sall le simple fait que Khalifa Sall ait choisi Wardini à sa place. Il a fallu que Ousmane Sonko dort sur la table pour que ñu investir Barthélemy à Dakar ça il n'oubliera jamais mais néanmoins fàtte na ni waa ji moo ko xeexoon ba xeex ba mu koy xeex. donc ñoom ñaar ils sont en perte de vitesse qu'est-ce qu'ils se sont dit je ne sais pas. mais seen alliance ñoom ñaar kaw ma ko. te je le dis ici bu ñu ko defee tey du àgg suba. waaw parce que ñoom ñaar ñëpp kenn du bàyyi sa borom jiite la. waaw Bamba ñoom ñaar bu ñu àndoon mënul def benn poids bi nga yaakaar. waaw c'est entre deux jeunes Bougane certainement ci at yi la commencé wane boppam ak sa mouvement gëm sa bopp ñu gis ko également mu amoon sens vraiment am sens bu yaatu ci wàllum politique mais dañ ko gis déjà bi ñu taxawal Yewwi dafa génnoon ne question couleur moo tax mu budde fa par la suite on a su ce qui s'en passe mais en tout cas pour ñëwaat ci rencontre bu am parce que Bougane moo ko publié nee na rencontre entre ñaari frère la yoo xam ne peut-être le maire Barthélémy Dias dafa demoon ci zone boobu doon am lu mu doon pose de première pierre si noonu lañu gisee ça fait rester et tout maintenant je pense que l'analyse politique bi ñu ci mën a def c'est très simple mooy booy xool ñoom ñaar ñëpp dañu nekk ñoo xam ne ci perte vitesse parce que Bougane wax naa tout à l'heure que ne amoon na sens vraiment pour am lu bëri sur le plan politique mais je pense que ñàkk maturité wala xawma li muy joué quand même moo ko yóbboo li muy dund actuellement Barthélémy Dias aussi dama ne nguur yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko gi kenn waroon ko ci ëppale mais je pense quelque part aussi man xawma la lay joué et le jeu là qu'il a fait avec Ousmane Sonko ci sa probable audience bi nga xam ne doxoon na diggante moom ak président Macky Sall ak loolu il n'est décidant ba on a vu ce qui s'en passe maintenant di am solo ba am solo mooy élection yi ñu jëm élection locale yi élection législative yi ça va vraiment être compliqué parce que déjà boo xoolee rek ci élection yi ñu génn ak askanu Sénégal ni ñu falee le duo Diomaye Sonko ak 54,28% man gëmatuma ne ci diggante bi am na lu fi war a mën a xew ba askan wi dellu gannaaw jox ñeneen li nga xam ne moo de responsabilité gëmuma ko tey cun mu ngi wax que ne Barth war na mën a